ki nga xam te ne mooy Ahmed Khalifa Niass ne Cheikh Oumar Diagne dañ ko yónni li mu wax lu ñu waajal la maanaam ci projet bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la bokk ci ne nasaxal sëriñ si ak tarixa yi fii ci Sénégal nee na nag loolu du jàll li wëtt wóor parce que ñoom njaboot ci diine yi daañu taxaw gàllankoor lu ni mel dañuy déglu kàddu yi Ahmed Khalifa Niass. jëmm jooju nga wax nit kooku du nit ku am solo donc waxam mës sa dem fenn mës sa jógee fenn mës sa dem fenn waaye fa muy waxee la bépp barab boo xam ne kilifa dafa ne ñi mu jël wëralu leen boppam ku ciy wax rek moom ngay waxal ndax ñoom ba muy nekk projet la Ngagne Demba Touré waxoon ne seen article 5 moo doon jëlee nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu yàlla ba mosoon naa ko fi sax ci jooju jamono mosoon naa cee wax kon wax ji ku mën a doon ko wax ca pale ba rek régime bu bees bi ñoo attaqué guerre sëriñ si nit ñi duñu ay dof benn régime mosu ko fee def régime bii ko def it def luwu ko c'est que république bi du loo xam ne lu mu neex waaye wax ndax ku mu barab boo xam ne du ko mu neex nga dugg du ko mu neex nga génn du ko mu neex nga wax ku wax dañ laa wax loo. léegi njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye lan la war a def ci mbir mi. président de la république li mu war a def xamal na ko boppam am na ay conseillers am na ñu koy waxal mais lii moom du tayeeful du lu rëcc lii loo xam ne ñun séentu nañ ni sax loolu dañ ko encouragé ne ko waaw góor mu def ko Diomaye Sonko ñooy responsable loolu lii seen programme la woon démb tey door a ñëw moo doon article 5 bi da ngeen dellu seeni kayit li fi Demba Touré doon wax loolu la ñuy kii tey ne ñi ngi présidence mais sëriñ si danañ fay ñi ngi waxtaan sëriñ saa ngi waxtaan seen biir confrérie yaa ngi waxtaan te yaakaar naa ne bu wote jotee dina leer. mu nekkoon Ahmed Khalifa Niass di kilifa. diini jii fi ne jógewul ci Muhammad ci tubaab bi la jóge. waa suñu maam yi kon lan lañ doon xeex. luñ la wax ne dañ doon xeex luñ xeex fuñ xeex kuñ xeexal kuñ rey kuñ gaañ loolu dafa am amul dayel kuñ ci jàpp tëj ak kuñ ci sànk ak kuñ ci def neneen mais maam ju fi def dara amul fi lu ko noonu li fi ne du fi ne. tubaab yi ñoo créé benn buñ tuddee l'islam noir wala l'islam français noir pour que nit mën a nekk gouverneur bu colonie bu Sénégal da nga ñëw Alger ñu jàngal la fa ci la médersa nga jàng arab jàng fiqh door a ñëw fii loolu ñoom mi fi jaar gouverneur yëpp dégg nañ arab xam nañu charia Faidherbe bëgg ñëpp ñoom ñoo dégg arab biñ ñëwee xaalis bi nga xam ne ñoom ñoo koy defar dañ cee bind juróomi dërëm fukki dërëm bind ko itam 20 dirham ñoom ñoo ko doon bind indi fi xaadi boo xam ne ñoo koy fay te xaadi mosu fi woon a am bu ñuy fay lépp ñu def foofu pour am benn l'islam noir ji nga gàmmu ni ñu koy defee Sénégal français yi ñoo ko fi def. français yi waaw 2 milliards yi julli di Sénégal ci àddina bi amu ci benn dëkk boo xam ne dañuy fanaan a gàmmu ñëpp dañuy xëy rek si suba gi jàng ay saat faate xam tey lu yonent bi doon ku bëgg a def sa benn berne nga def rek jeex na amul leneen du bésu fee du dara ñoom ñoo fi def loolu ndax dañoo fekk ñoom ñuy màggal guddi gi yonent yàlla Eesa juddoo di ko fanaane ba bër set ñu ko tuddee nuit de la nativité ci lañ sof gàmmu biñ fi ñëwee dañoo créé woon kenn amuloon droit Sénégal yëpp benn jumaa moo fi nekkoon ci biir jamono moo doon bi nekk Ndar te bañ koy tabax ñoom tubaab ñoo ko tabax ci xaalisu église bi ba pare def ci jóolooli ba léegi boo demee Ndar da nga ko gis boo xoolee ci internet da nga ko gis léegi nag pour nga julli jumaa da ngay taxaw ci minbar bi ne ko nag mbooloo mi ñu tàmbali juróom-ñaari bleu blanc rouge ñu tëjee ko salatul fatiha. loolu nekkoon xutba bi. xam nga comme dama lay waxal xanaa da nga ma déglu. bismillah. kon dañu commencé bleu blanc rouge ñëpp ne bleu blanc rouge bleu blanc rouge ñu ne bleu blanc rouge ba mu juróom-ñaari yoon ñu ne ñu tëjee ko salatul fatiha. gàmmu même chose benn gàmmu moo fi amoon ci niñ ko doon defee noonu bi ñu reconnaître ñoom noonu maanaam diiney bleu blanc rouge boobu ñoom ñoo sos dañoo bëggoon l'islam boo xam ne
l'islamu français la islam français moom lañ fi def créé nañ fi lu bëree bëri gis nga même boo dee xool sëriñ si ni ñuy déployer ak nga xool église bi ni ñuy déployer benn la ci lañ ko jànge dañ leen ne kaay leen ci église yi ñu jàngal leen ni ñu koy doxale maanaam labbe bu mag bi mooy jiitu sëriñ bu mag bi mooy jiitu waaye yeneen sëriñ si duñ del nag moom ñi nga xam ne ñoo topp ci moom ay rakkam wala ay doom ñooy deuxième rang ñi ca topp troisième rang xëy na muqaddam yi quatrième rang muqaddam yi gën a cinquième rang ainsi de suite ba ci sàmb sura baari si loolu yëpp ñoom ñoo ko defee noonu boo xoolee guddi gàmmu ni muy doxee ak nga xool église bi ni kii di waxee seen kii bi xam Julien Joga ñooñu nga xam ne dañuy taxaw di woy ak waa ji après mu dugal ay exactement ak ni sëriñ bi firi gaa yi di woy benn bi la lii ma lay wax lu leer naññi la te mi ngi ci téere yi mi ngi fi mi ngi ci archive yi fekk nga lire rek xam ko du lu ma sos lu ma fi fekk la loolu mooy lislaam bi nga xam ne moom lañ fi defoon boo xoolee dëkk yi nga xam ne ñoo njëkk a am jumaa da nga gis ne église bi ak jumaa ji wala zaawiya bi benn suuf la boo ñëwee Ndar église baa ngi nii jumaa jaa nga ne jàkka zaawiya baa nga ne le boo ñëwee fii Dakar même chose xoolal cathédrale bi rek boo tourné Carnot jumaa ji tourné ci zaawiya bi ñëw toujours même air bi la te yooyu yëpp ci xaalisu église bi lañ ko tabaxe boo demee Kaolack même chose église bi ak jumaa ji nga xam ne moo fa jëkk mais na mbedd la boo taxee ñi di seen ñile noonu lañ doon doxalee ñoom loolu mooy liñ bëgg mooy liñ doon doxalee ok. sama gars yi coow li rax na de coow li rax na politique de coow li rax na salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen ko like sama gars yi du leen wàññi dara boo like sa compte Wave sa Orange Money maa ngi def publicité sax mais sa compte yi dara du si manqué kon likal voilà di leen wax ne maa ngi ànd Serigne Moustapha Mbacké di sëriñ Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe da ngay daal di jël numéro bu baax bi jokkoo ak moom mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi Ahmed Khalifa Niass nee na dafay génn di naqarlu ak di metti lu wax ji nga xam ne moom la Cheikh Omar Diagne wax te gis ngeen vidéo bi ma leen tegal xam nga kon moom fi mu toll nii ñëpp war a wax ba mu des moom wax dëgg yàlla ñëpp war nañoo wax ba mu des Ahmed Khalifa Niass parce que lu Omar Diagne wax na ko man nag gis ngeen ne coow li depuis mu xew ba léegi waxuma ci li tax waxuma ci nag mooy dama am sama ay raison bopp wax ji pareeguma pour wax ci heure bi parce que nag pëcc xoo bi dafa bari affaire bi am na lu ci rax affaire yi rax na politique rax na diabolisation rax na mais ñi ci bëgg a boroxlu nag pour di jéem a taqal Sonko ak Diomaye ñooñu laay sepp benn par benn mais kantaan ak Cheikh Omar li mu wax baax na wala baaxul ñi c'est la première fois nag ma gis kaa boo xam ne patriote dañoo xaajoo def ñaar xam nga bu njëkkoon ñii dañuy ànd ñoom ñëpp a daan àndandoo far benn côté mais cette fois-ci damaa gis ñu xaaj ci digg bi benn 49% dañoo far ak Cheikh Omar Diagne beneen 49% bi far ci beneen côté bi mu am 2% nag mooy ñi nga xam ne élection yi ñoo doon am ay 1 ak yooyu 2% boobu noonu ñoom ñoo nekk ci digg bi di jéem a buruxlu pour jaxase affaire yi wala pour yokk ci affaire yi xar mi karaw wala pour politiquer ko ne lii nii Cheikh Omar Diagne wax Sonko ak Diomaye la neex wala ñoo ko waxloo man nag ñooñu laay seppi benn par benn mais nag jëmmi li Cheikh Omar Diagne wax ak ñi ci ànd ak ñi ci àndut ak yooyu moom man sama avis personnel joxeeguma ko léegi parce que li tax joxeeguma ko mooy maa ngi xaar Cheikh Omar Diagne génn taxaw wax soit day dëggal li mu wax soit mu jéggalu ñaar yooyu bu mu ci mënti def rek bu boobaa man dinaa si mën a wax mais pour l'instant nii nag du ma toog dégg teelu rek gars yi di wax may wax loolu moom xam naa am na ñu bari ñuy xaar ma wax si mais da ngeen ma koy jéggal ba si kanam mënaguma see wax dinaa ci wax mais du léegi li may xaar bu jotee dinaa si wax naa leen li may xaar nag voilà léegi nag yow muy père yow ñëpp a war a wax ba mu des yow
vraiment yow da nga war a noppi parce que nag yow mënuma comprendre nga taxaw wax fii say wax nii nga ne yow suñu maam yi def ñu fi dara suñu maam yi def ñu nangam après coow li jib nga bëgg cee wax yow tu es mal placé pour wax si yow waroo wax yow da ngaa war a dugg ci sa suuf londal toog fa di wax père noppil père ñëw noppil yow quel que soit alpha Cheikh Omar Diagne lu mu wax baax na ak baaxul yow moom da ngaa war a noppi parce que même lii coow liñ koy toppee nii yow waxoon nga ko man nag sénégalais yi nag loolu la xanaa garaawul quoi parce que su ma développé ci cas bi mën na maa wax te bëgguma wax léegi voilà léegi nag gars yi ñi nga xam ne ñoo féete ci côté Mouride yi ñoom ñi xam nga comme ku mel ne nu mu tudd Khalifa Niass mi dafa bëgg a jaxase xelu taalibe Mouride yi ne leen Sonko ak Diomaye ñoo nekk ci ginnaaw mais ñenn ci ñoom lii la ñu wax. ñun ay bët lañ yor fam ne di fa liggéey ñu far ko fa bu ñëwee Touba gis nañ nu ñuy def jox nañu war ma suñuy kilifa. fonk nañ suñuy kilifa. bëgg nañ leen respecté nañ leen. ku gis ñoom ñaar nañu ñëwee ci sëriñ bi ak seen i warma ak seen teggin ak seen i kàddu warma dañu war a jox sëriñ bi yëpp ñu jox ko. kon buñ politiser mbir mi. du mbirum politique. déedéet buñ tooñ ay jàmboor. alquran nee na. wala taziru waziratun wisra ukhra. wala taksibu du fàggu kullu nafsin bépp bakkan illa alayha lu dul boo xam ne ni war na ko lu mu def tamit ci lu bon ci moom lay këpp wala tasiru du xenu du xenu maanaam bakkan waasiratun aji bàkkaar wisra uxra bàkkaarab meneen moromam bakkanam ba xamul benn bakkan buy bàkkaar ñu jël bàkkaaram ba di ko sëf keneen ku bàkkaarut. Chacun n'acquiert le mal qu'à son détriment. Personne ne portera le fardeau, la responsabilité d'autrui. wala taksibu du fàggu kullu nafsin bépp bakkan ak caay-caay illa lu dul alayha caay-caay da ca moom la wàcc wala tasiru du gaddu waasiratun bakkaarkat wisra uxra bakkaaru beneen bakkan ba benn bakkan du gaddu sa bakkaaru ba kenn du gaddu sa morom bakkaar wala tasiru waasiratun wisra uxra. Chacun n'acquiert le mal qu'à son détriment. Personne ne portera le fardeau, la responsabilité d'autrui. kon lii yëpp day delloo responsabilité bi ci Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne moo wax ji moo jëf-jëf ji kon loolu ñoom dañ leen ci génne ba ñu set ci wecc. président Bachir Diomaye Diakhar Faye yoonam nekkul ci mbir moomu président Ousmane Sonko noonu. ñoom lu ñu gàndul sëñ bi lenn loo xam ne mën naa nekk. ñun seen dongo rek lañu seen taalibe lañ seen doom lañu saa suñu yëkkatee seen téléphone wax ñu wala ñu ñaan ñu nañ def li ñu sant te barki dem bi li amee bi ñu yónnee ci ñun it dañoo teggi lépp daal di jël mbir yi jébbal leen ko loolu la ñu gis ñun ni moo war a doon relation diggante diine gi kilifa diine yi ak ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci géewu politique bi. kon ñoom seen yoon nekku ci. kon nag wax ji moom pour muy leer rek en attendant kaccat leen ci Sonko ak Diomaye peut-être am nañ ci responsabilité bu leen ci war peut-être woo nañ ko peut-être woowuñu ko peut-être wax nañ ko lii peut-être waxuñu ko lii loolu yëpp man xawma ci dara mais en tout cas mooy buruxlu moom du jàll. buruxlu fii ci coow li ñi ci bëgg a buruxlu ñëpp maa leen di suivre benn par benn ku nekk am nga droit far ak kala neex parce que affaire bi dafa mel ne ay club de foot la ñii dañoo far fii ñii far fee coow li bari na lool man nag si neutre wu ma de pour l'instant nii bu leen jàpp ne dama neutre ci coow li mais damay xaar moom mu wax moom mu génnaat soit ñaari da ciy def benn day jéggalu wala mu confirmer bu mu ci manti def bu boobaa dinaa wax mais nag dégg teel rek rajax man ma wax man personnellement du ma doxee noonu man lépp lu may def moom dama bëgg su ma demee bay wax ma assumer li may wax moo xam ci fii laa far wala fee mais fu mu ci manti doon damay assumer li may wax comme nag eggaguma foofu damay toog déglu ko peut-être dina wax xaw ma mais en tout cas loolu laay xaar mais buruxlu moom du jàll buruxlu du jàll fii ku fi bëgg a buruxlu dinaa laal sama bii kuccël xam nga yii moom dama ko faral di dencal fii pour buruxlu maan yi ku fi bëgg a jàll dinaa la kuccël voilà wasalaam. dégg nga jox hélas ngir yàlla joxe hélas ngir yàlla hélas su ma waxee jox ko bu la jox dee jooy dimbali ma nga jël. léeg-léeg nga gis politicien bu taxaw naan Ousmane Sonko dafa contre mag ñi moo wax leen fii tey ni kooku di wax loolu waat naa ci yàlla ni buñ ko tegoon teg ma laaj Cheikh Ahmad Bamba kan moo ci sa taalibe mu ne Ousmane Sonko mi mooy sama taalibe. tubaab bi daal di koy woolu bi mu ko wooloo ñëpp xam nañ ni li mu wax
li mu teg ci moom li mu teg ci ndoddom ay tappale dong la maanaam da ngay wuti arme yore ngay ngànnaay am na ay nit yoo àndal yoo waajal da nga bëgg a dal ci ñun yàq réew mi moom moo la tax a jóg. xam nga Sëñ Tuubaa tuuma yi dafa bari woon si moom. dañu jëkk a tuumaal ni dafay def guerre sainte. bu leen fàtte ni dañu def perquisition. dem fouiller kër sëriñ bi gas xool lépp buur si ni leen su ngeen fa gisee benn arme rek booba jàpp leen ni man danaa summi sama manteau. waaye bi ñu demee ñoom ci seen bopp gëstu fa ñu xalaatoon ni fa la denc ngànnaay yooyu bi ñu demee fekk ñu fa dara. dem na seet gisu fa benn pepp arme boo xam ni nuru na kuy jug di xeex ak moom teewul xam na ni kii xeex bi moo def ak ñoom xeex boobu moo gën dangereux téeméeri yoon day yee nit ñi te yeete boobu dafay gaañ colonisateur bi. ki nga xam ni dafa bëgg a noot réew mi du bëgg koo xam ni dafay ñëw taxaw lànk ni lii duma ci ànd ak yéen waaw loolu kooku dafay nekk koo xam ni noonam la ko jàppe woon nañ ko supprimer kon xam nga koo xam ni ci dimension boobu la nekk tubaab bi du ko mën a neex du mën a bëgg liggéey bu mel noonu ba pare nag nit ñi daal di daw jokk ci moom. looloo tax ñoom nit ñi dañoo continuer déporter Sëñ Tuubaa parce que idéem yi ak doxalinam yi danger la ci colonialisme. ni kon kay wax dëgg yàlla kii liñ ko tuumaal dara du ci dëgg waaye nag ñun daal nañu continuer suñuy pexe. ndax moom mii nit ñi ànd ak ñoom ñi ngi gën a bëri moom tubaab bi sax mi ngi ko bind ci archive yi bis bu ne nit ñi di jógee fu ne di ko ñëw fekk si ak fu mu mënti nekk loolu lu ñu jaaxal la. kon ban fa gisul arme waroon nañ xam ne Sëñ Tuubaa jubluwul si guerre sainte bi. tubaab bi foog ni bu jëlee Cheikh Ahmadou Bamba tëj ko sorele ko murid yi génne ko réew mi nit ñi seen pas-pas dina wàññeeku waaye dafa mel ni pas-pasu nit ñi boobu la gën a yokk nit ñi gën a ñëw. dañ ko doon def rek pour mën a sànq ab noonu. waaw te itam nag dañ ko doon li ñu seen bëgg-bëgg moo doon sànq ko. waaw bu ko defee kon nga xam ne dafa nekk dëgg-dëgg loo xam ne liggéey bu am solo la tegu ci ay base yu dëgër tegu ci ay principe ay baax yu dëgër ay jikko yu rafet ay modèle yu wóor ay roywaay yu wóor yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo la fi teg. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur. fas gi de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon. waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat tàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.